jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV nen benn ak ndeyam yaa ko yor waaw kaay fi indaaleel ma ko benn ak ndeyam bu dikku de doo yendu ci kër gi tey baax na mën naa toog ci bidon bi de waaw da war mu benn ak ndeyam mën naa toog ci bidon bi yow dama laa soxla sax kaay ma nettali ñu waxtaan déedéet toog ci suuf non fay ko non kenn di suuf sa baay ci suuf ngay toog loolu mooy ak respect ndax ba ma toogee ba mu bayoon toog ci suuf am na si doon wax naan boo toogee si kaw sa baay day gaaw dem ma bàyyi ko toog si day gaaw dem màkk waaw man soxla maa dem màkk de dama màkk moom gars yi waaw saa mooy mi bàyyi bëgg baax yow nga bëgg bon nekk man garaawul màkk moom fi ne bëgguma fa dem heure bi ndax da ngaa bon sama bon googu nag ci laay waxtaan ak yow tey damaa jël décision waxtaan ak yow ndax nen dafay yoon yow nga xam bu baax a baax ndax juddu fekk sa baay mel nii yaakaar naa war na laa jaaxal yow kay nag maa jaaxal yow xaw ma yow sa baay amul xarit sa baay ba nga juddoo aw ngente xaw amul problème man du ma man day yekkee xam man dama laa yërëm ndax yàlla da laa bind te yemluwul ak kenn yaa ngi dégg nii la yàlla def yàlla mënoon na ma koo def man ma ëpp la sut la di la ñuus ba nga day te doo ci man dara waaye nagam yaa ma ëpp yaa ma sut ma ñuusatuma la sama bopp laa waxal man yaa ngi dégg léegi nagam may sa baay te ku ma xam ma man ku am ak jaar-jaar laa ci réew mii muy réew mi Sénégal nen jamono yi ma njëkkee judd lu doy war laa lay wax dama bëgg lii ma lay nettali su ma demee ba wuutu fi ba gaañu ban suul ma nëkkës maa ki xeer nga toog bañ naa tuub waaye nag boo gaañ nag kenn doon na ko kenn mu nëkkës ndeysaan koo bëgg la nag dama bëgg léegi su ma deewee ban saraxal ma ba dëjël ma nga taxaw ci diggu tund bi di fi seede li sa baay dekke woon muy lu rafet jamono yi may juddoo at ma juddoo weer wa ma juddoo bis ba ma juddoo mi ngi sama carte d'identité ba tey ma denc. bés ba nga juddoo bés ba samedi waaye dimanche waaye. non lundi laa judd. moo tax ma lënd. moo tax ma lënd daal lënd damaa lënd kenn neexu maa xam ngay dégg. reefan bi ñu koy dagg maanaam bi ñu xotti pàkk bi mu nekk reefan maa fa jiitu. ay baay. waaw.
sa baay jàmbaar la de maa fa jiitu woon cëpp maa fa njëkk a samp kër. ay bay aba yaa ngi dégg ba ma sampee kër ñu ne paa bi day dafay ñëw rek samp kër mais nag asim na ma tell ne ma góor gi ma ne ko waaw boobu maa ngi toll lu ma neex boobu sa baay gi toll lu ko neex entraîné ba ma koog fee télé di takk ndoom fi ba fii lijjantuma saala yaay ndeer yaa ngi dégg foofu la sa ndey daal jël rek daw kott ma ne ma man de góor gi neex na ma sa maam xure ne ko kaay ñu àndoon boobu mu daw kott ma ne man dafa ma bëgg reefan maa fi njëkk a samp kër maa fi dagg kër gu ma neex lu ma neex laa fi def lu ma neex laa fi dut ba police yi ñëw ànd ak sàdde ko mbay ma taxu may leen sama loxo police bi jàppalee fii commencé fii ay pistolet du dóor bay suuf dara dugg ay wax ba ya sa jël waray bàyyi laa wax ba waaw ya jël waray bàyyi seet fa nga dugg sooy na li gën a yéema nag mooy sa ndey bi ma taqee ne dama bëgg yow sama ndey doxaan mooy man sa ndey ma doxaan di man yaa mos a gis man fu may doxaane nit dangaa yow nag yaa ngi dégg sa kit fay sa ndey bi mu daanoo jël ne ban daal damaa bëgg kii ñu dem sa maam ne ñu la dañ lay ñaan mën a cëpp ci kër gi nit ñi wër ma suur boobu nag ba ma lay cëpp ci kër gi mboolem la nekkoon ci kër ga lépp mboolem waa tund wépp waa dëkk beeg waa réew mépp dañoo ñëw ànd ak man ca may ga sa yaay suur boobu laa ko may gu njëkk laa ko jox keroog fanweeri per juróom-ñaari butitu mbaam astafurlah ñaari boppi kaña maanaam deretu su ñëw laa ko kopp ba mu fees ak ñaari litres yi dereti taccuur ñaari litres laa ko ci jox pour jàmbar doo ko am moo tax fi ne nii ma mel nii gis nga nii ma mel nii bu la bay man damaa tàng damaa mer dégg nga li ma wax moo tax yow nii ma mel nii war laa neex bu ma dooti yaa ngi dégg sa baay dafa am jaloor damaa bëgg tey su ma demee toujours ngay wane say jaloor ay bàyyi sa baay fi man waxal sa baay fi man ci guux bi mboo dafa reefan sa baay fi man li sa baay di def bàyyi kenn defu ko fi sa baay mooy jàmbaar moo dugg ci tund wi xeexe waa tund wi fukki soldaar ak ñaar ma dool leen te sa bag dëmut yet dëgul ma del kës jël lu ne ma def ko ci tund wi yow bàyyi fa nga ni ko ne dañ abal kay ga dañ maa abal kër gi fii dañ abal kay gi dañ maa abal kër gi waaw kay te yéegin diggan waajee ñuy tapaas yow ñaay salaamaaleykum yow nga ne yaa fi njëkk dagg nga ne sa yaay moo doxaan yaa ko doxaan yow sa tante ji fi mu yaa ko doxaan ñàkkee tax mu dem bay ya fit waaw kay papa day pourtant këfu ma de waaw kon am sa kay yow yegg si foo ko sama kër ga ñaari police ñoo ne ma rëcc ne ma tund bi yëpp yaa ko moom ma ne ko waaw daggal leen fu leen neex ku ñëw ma may ko ku ñëw ma may ko ba dese benn kër ginnaaw ba sa maam dee rek ma naan gis daa ñëw xamoon naa ne yow bi tey ndax bi kay ba mu toog fi nga koy xoolee kii nga xam ji bay ji jëpp naa ne bay non dog naa pare baal ma waaye tega bi baal ma yëgal tega bi mu wax ak yow pay doo ngay teg bi mu wax doo teg bi mu wax ak yow pay tega bi mu wax yàgg nga maa dóor yàgg nga maa dóor dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3 ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si
nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp. waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolam kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm. waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den dak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV